Yeah, what's up guys? Tey dama ñëw pour monter 3 niche compteur, bon niche compteur quoi, Ingelec je dirais, ak ci kaw fii benn grille de séparation, benn kii quoi, benn boîte plexo carré qui sert la séparation quoi. Léegi il faut ma gas parce que dama bëggoon def nii quoi, dama bëggoon def une combi 1 2 3, mais vu que fii nii vu que troisième bi day xaw a am problème tuuti parce que dafa am kii quoi parce que 3 la 1 2 3 la waroon def fii muy 4 yu def nii, mais vu que fii dafa am poto te bon xam nga poto dañuy xam nga c'est interdit kuy gas poto wala di ko dagg quoi, di dagg fer yi ak yooyu, donc baaxul ci bâtiment bi, donc moo tax damay def fii 3 1 2